Assalamualaikum mbokk yi noo ngi leen di ziar bu baax tey dinañ bëggoon a indil jàngal ñaari bind benn bu njëkk bi mooy nan ngay amee lu toll ak ñaari WhatsApp ci sa même téléphone ci sa même jollosu ci sa jollosu bi ci sa benn jollosu bi nga yor ba noppi nan nga ciy sauvegarder mboolem audio yi vidéo yi yëpp rek ba boo ñàkkoon sa WhatsApp te ji nga mën ko amaat ci lu yomb ma ngay bind parallèle espace nga def ouvrir bu ñëwee nga da nga koy télécharger bu nga def ouvrir nga xaar tuuti bu ñëwee nga def agree and continuer autoriser nga xaar tuuti nga def démarrer léegi mi ngi nii par exemple WhatsApp indil na la yeneen ne la bu la neexee nga ajouté yi bu la neexee mën nga am ñaari YouTube ñaari Gmail ñaari Chrome ñaari Truecaller ñaari WhatsApp nga def ajouté sur parallèle espace accepté moom doo nga fi nekk fi mu toll nii yor naa WhatsApp bii nii waaye tamit en même temps yor naa WhatsApp bii nii nag defaguma fi benn compte kon naa dem def fi ab compte lancement de WhatsApp en cours nga xaar tuuti nga def accepter et continuer ñëwee nga defaale numéro bi nga xam si yow moom nga bëgg tijjee ko ci WhatsApp du même numéro bi nag waaye yow daal di nga am ñaari WhatsApp ci même téléphone même jolos def ok nga xaar SMS bi ñëw léegi SMS bi ñëw na 419 687 419 687 yaakaar moom la wax léegi dugg na nga def continuer par l'espace nag lu xorom la ndax moom faaw nga am ram bu baax daal ram bu baax sa ram téléphone na toll ay 2 giga pour maanaam muy dugg di bañ a génnaat ndax bu fekkee maanaam mbir mi daa xaw a diis rek day génn bu ko defee nga tudd kii nga def aw tur rek xam la def suivant léegi ñëw na WhatsApp baa ngi ñëw na lépp ñëw na sa contact yeeg yëpp da ciy ñëwaale WhatsApp baa ngi ñëw na sa contact yeeg yëpp da ciy ñëwaale léegi mën na la tàmbaleel wa nga waxtaan nga def nga ñëw fii par exemple ma tànn kenn fii lu mel ne ma tànn benn contact fii daal di koy yónnee léegi ñi nga xamante noonu ngay def ba yow sa vocal ak maanaam sa yi nga dencoon du dañ yooyu daal fi mu toll moom laa leen di tàmbale woon nii léegi lu mel ne kii nii ma daal di koy yónnee
benn nataal mel ne ma daal di koy yónnee benn nataal di ko yónnee daal di defaale benn vocal xam nga kon WhatsApp bi li ma ci defagul mooy jëmmi photo bi ak vocal bi laa ci defagul léegi ni may def ba photo boobu ak vocal boobu du dañ da nga dem paramètre ba même boo dindi WhatsApp bi sax nga mën ko amaat ci lu yomb dem paramètre boo demee paramètre daal dem discussion daal di dem sauvegarde discussion nga daal di def sauvegarde via wifi ou données mobile compte ban compte nga ci bëgg def mu laaj la ko léegi damaa demaat ci sama beneen compte WhatsApp bi pour wan leen fii maanaam pour àggale fii bi njàngale mi ne leen maanaam nan la ñuy fexe ba sauvegarder ko léegi da ngay dem discussion boo demee discussion nga def sauvegarde discussion man tànnoon naa fii benn compte Google ba def ko fii compte Google yaa ngi nii compte Google yi nekk sa téléphone da nga ciy tànn benn léegi boo ci tànnee benn nga bës ko nga def sauvegarder via wifi ou données mobile nga defaat nga ñëwaat fii daal di sauvegarder seulement lorsque j'appuie sur sauvegarde moo gën après gannaaw lii nii ci kaw nii moom nga gis nii da ngay def sauvegarder moom ngay bës bu dee lii nag faaw nga xaar mu àgg ay 100% nga door a tàmbali. dikk na nga xaar tuuti mu def préparation bi ndax maanaam WhatsApp bi may jëfandikoo dama maanaam audio yi ma ci audio ak vocal yi dañoo xaw a bari loolu ma tax faaw yaakaar naa maanaam temps bi muy jël faaw rek day dépendre ci ni nga utiliser WhatsApp bi ci bari gi nga xam si moom la vidéo yi bari wala audio yi wala kii yi peut-être loolu mën na cee dépendre donc nga xaar ko mu àgg 100% bu xasee ba àgg 100% rek day tàmbali di téléchargé wu bu téléchargé woo nag ba àgg après da ngay dem Google Drive boo demee Google Drive xam nga gannaaw lii dafa bari 0,97 giga fi mu toll nii faaw rek maanaam mu àgg ba jeex tàkk te mooy loolu léegi saa bu àggee nag mbir mi dafay sauvegarder wu ci compte Google bii nga xamante ni yow moom nga sélectionné woon ne foofu nga koy defee léegi nag saa bu àggee nag da ngay ñëwaat fii da ngay ñëw ci sa drive ci drive yi ngay ñëw am na lu ñuy wax drive moo nekk nii da ngay dem Play Store nga téléchargé ko mi ngi tudd drive DRIVE léeg-léeg sax dina wàccaale téléphone yi waaye mise à jour ko da ci am solo léegi bu ñëwee drive nag da ngay bës maanaam lu tuuti lu mel ne ne ab compte la léegi nag compte bi nga xam si yow moom nga sauvegarder woon sax ci audio WhatsApp bi moom ngay bës boo ko bësee nag maanaam télécharge ba nga doon télécharge bu àggee rek yëpp day ñëwaat fii day ñëw fii nii day enregistré wu fii directement ndax ci sa compte Google Drive ci nga ko defee kon loolu mooy yoon bi di jéglu bu baax ci ñàkk a xaar ba mu téléchargé wu waaye ndax xam naa ne moom man ngeen ci am jafe-jafe waaye maa ngi koy tuub bu baax a baax waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu